abonné wu leen ci seen bu mag bii di fondation Khidma Cheikh Mouhamadou Fadal te bés cloche notification bi ngir di mën a jot lépp luñ fi dugal. asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak juróom benn ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fanweeri fan ak benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon am na luñ ciy tere ak wattandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam allahumma qini adabaka yawma tubaxasu ibadak. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng ayatul kursi yi ginnaaw julik farata gu ne faatu rek moo ko tee dugg aljanna. xadis bi at tabaraani moo ko génnee. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar yu toftal fanweeri saa. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal juróom fukki simili ak ñaar. gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñetti simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar yu toftal ñaar fukki saa. di so fukki waxtu ak juróom-ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin.